أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد maa ngi nuyu waa groupe famille Cheikh El Hadj Mouhamed Zeynabou di nuyu képp kenn ci turam ak jëmmam di jiital ci nuyoo bi xalifaam Cheikh Mouhamed El Bachir teg ci mbooloo mi rakkam ak seeni doom ak seeni set di nuyu njaboot gi yëpp ku nekk ci turam ak jëmmam di dellu ànd ak mbokk yi ci téere bu am solo boobu muy Rouhoul Adab Mawlana Cheikh Al Islam El Hadj Ibrahim nga xam ne léppi téere bi njëriñ la nañ ko daan baaxee di ko defee alxames bu jot alhamdulillah yàlla dimbale nañu ñu ngi ca jeexantal bi ñaan yàlla mu may ñu dégg ak topp ak barke téere bi moo tax tey nag fi ñuy dalee mooy bàyyi def ne qad intahat maa ngi doy talu qad intahat dëgg-dëgg maa ngi xemani wala ci firi gi yaaram moom mooy qad intahat jeex na waaye lu tax duñ ko firee jeex na mooy ne dundam gi yëpp laaye biir mbokk yi la ko def dundam gi yëpp ci jubal baay ci jubal jaam yi la ko def fi'lan wa qawlan wa xaalan wa qaala bu waxee mi ngi jubbanti jaam yi bu jëfee mi ngi jubbanti jaam yi xaalam sax dafay jubbanti jaam yi kon daal qad intahat maa ngi doytalu nasihatul ixwaani laay ak biir mbokk yi ndax lam ko tàmmale woon mooy nasihatun minni ila ixwaani maa ngi laay biir samay mbokk lu tax ma yemale ko fii alal ixtisaari ci gàttal misli ahlil aani ma méngoog ñooñ jamono ndax ñooñ jamono dañoo yàkkamti ba képp ku leen di wax lu leen di jëriñ foog nga tënkal leen ko nit ñu ngi koy defee nii ci darse bi ay 10 minutes moo tax bàyyi mi ne maa ngi gàttal wax yi jëfee ko comme ñooñ jamono lii nag téere bi bàyyi mi ngi lay wax ci at bi mu ko bind fi aamis nay ni ci at ak ñaar wa arbaina ak ñeent fukk mooy 42 baada thalathati acharatin miina gannaaw ñett fukk ak téeméer maanaam 1342 ci at ak gàddaay gi te maam Baye radiallahu taala anhu mi ngi gane àddina 1318 ba 1342 dafay nekk 24 ans kon ba muy bind téere bi mi ngi am 24 ans ndax suñu maam Seyda Fatimatu Zahra mi ngi gane àddina 1342 te 1342 boobu mi ngi tolloog 1924 kon dana uuteeg ñu bëri lu ñuy wax ne téere bi bàyyi ba mu ko bindee ba pare wan na ko moom alaaji mu xool ko am yim ci gis ronkañam tuuru man li ma gëm mooy ne téere bi bàyyi mi ngi ko bind gannaaw Maam Alaaji Abdoulaye rawatina taarix bii mu ko taarixal ndax buñ fàtte ne Maam Alaaji Abdoulaye mi ngi génne àddina 1340 mil mooy tolloog 1922 bàyyi ne téere bi mi ngi ko jeexal 1342 te Maam Alaaji Abdoulaye radiallahu taala anhu ci dundam amul lenn loo xam ne bàyyi oote na ko wala bëgg na ko dundam yëpp moom Mawlana Cheikh Ibrahim ci kanami baayam dafa nekkoon taalibe baayam nekk ci ronam di ut sàkku ci moom barke musta bëgg dara waaye nag gannaawam ba fi baayam bàyyee ko boo xoolee xasidaam bu barke boobu mooy xasbi bihi wa bi taaha xasbi bi Cheikh Tijani ci biir xasida bi baay mi ngi wax ne matlabi irsa usuli sama càkkutéef daal mooy donn sama cosaan donn sama baay te baayam li mu nekkoon mooy jàng ak jàngale ak liggéey ak jubal jaam yi kon taarix boobu daal sa maytu ma tuddee van nazma yile wëy wala bile wëy bi ruuxul adabi ci ruuxu teggin yi lu tax ma tuddee ko loolu li ma xawaa ngir la làq na ko moom téere bi min xikamin ci ay xam-xamu xikmatu ay xam-xam yuy jëriñ wa adabin ak i teggin moo tax ma tuddee ko ruuxul adab mu'taziran maa ngi
ñaan ngant maa ngi gàttañlu maa ngi ngantulu inda zawil albaabi fa boromi xel yu sell yi wa munshidan may jooru may cité xawla fatal andaabi waxi ndaw lu tedd li bu am xam-xam bi kon wali bani ihda wa ishrina sanatan madiratan maqbulatun mustahsana maa ngi wax daal la ndaw loolu waxoon ki waxoon bayti bi du bayti baay ñu bëri confusion buñ am ci ne di wax ne baay ba mu amee ñaar fukki at ak benn la bind ruuxul adab mooy bayti bi bàyyi wax ne maa ngi cité la ndaw loolu waxoon kooku mooy kan mooy Abdourahman doomi Muhammad al Akhdari mooy borom Lakhdari ci téere bu ñuy wax sullam ci la indi téere boobu mi ngi jàngale wàllu mantiq ci la indi woon bayti bii ne moom Abdourahman al Akhdari borom ñaar fukki at ak benn la ba mi bindu sullam lépp luñ ci gis lu duhut noonu nañ ko jéggal bàyyi nag lu tax muy tegtaloo bayti bi dafa bëgg a wane ne ba muy taalif téere bi ndaw la woon ci ay at rek waaye tekkiwut ne ba mu amee ñaar fukki at ak benn ci la bindi téere bi Abdourahman al Akhdari la mu waxoon mooy wali bani ñeel na ihda wa ishrina benn ak ñaar fukk sana ci ay at kooku nag maaziratan gànt maqbulatun ba da buñ nangu mustahsanan ba da buñ rafetlu ndaw daal bu góorgóorloo bay bind ci at yu néew dëgg-dëgg bu ci amee ay erreur mën nañ koo nangul gànt lii yëpp da ko wax rek ngir nit ñu baax ñi seen ak melokaan mooy ñuy wàcc seen bopp waaye dund na ba am 75 ans mosu cee changé benn xaraf mosu cee changé benn bayt lam waxoon rek mooy dëgg ci moom waqad tamma fatxi inda mahdi waqad anat jamiu rijali lxaybi taxta qadaa'i sama fatxu ci yàlla sama fatxu ci lépp lu mu munti doon rek yàlla defal na ma ko keroog ba ma ganee àdduna fan fa yàlla nga jëriñ yow yàlla bi dan nazmi ci wila way jami al muminina mbooleem ñu gëm yàlla yaa rabbana yow borom sama bi jaahi xayril mursalina ci darajaay gën ci ki nga yónni mu yónni ci yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam waj'alhu yàlla nga def ko moom téere bi yow borom bi xaalisan muy aji sell li wajhikal karimi ñeel sa jëmm ju tedd gi yaa rabbi yow borom sama yaa latifu yow aji ñëweti bi rahmaani yow muy yërëm mboolem mindeef yi rahim yow mi nga xam ne yaa yërëm képp ku la soob ëllëg ci àllaaxira wala yaxrunka bum la tere bum la xot bi xifzi nazmi ci wattu samay woy yii kaw nii nekk gi ma nekk saxiran di ndaw ci ay at bilaadal ujmi ma bokk ci réew yi nga xam ne ñoom la ñuy ooyee ajam mooy ñu dul làkk arab réew yi nit ku ñuul nekk gi ma nekk ndaw nekk ci réew nit ñuul bu mu la taree nga ubbi sama téere bi jàng ko ndax njëriñ yu ci nekk yëpp comme ni mu ko waxee ndax fallaahu yàlla yaxtassu mooy jagle bi fadlin ci ngeneel man yuridu képp ku ko soob wallahu yàlla zul fadli mooy borom ak ngeneel yi al azimi yu màgg yi wal mazid mooy aji dolli ku ko neex may la ba pare dolli la lépp ci loxoom la nekk ba tey ci lim doon wax di wax ne nekk ndaw ak dëkk ci réew nit ñool yi mu ne qad qaala wax na fi hada al majaali ci wila lef li ma doon wax ci mbiru ndaw ak dëkk ci réew yu ñuul yi al amjadu lefu tedd bi xadimu taaha bëkk néeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama al malik yu kay ku jag ngir ak malik ahmadu cheikh ahmadu bamba lan la wax fa laysa yuksibu déet muy fekk sawaadul jismi ñuul ak yaram balaadatal fata xel ak ñaw ak ndaw wa suu al fahmi wala ñàkk déggam dëgg-dëgg ñuul ak yaram taxut nit ki ñàkk xel wala mu ñàkk am dégg-dégg dafay tegtaloo ak mbaaxam ak ubbik dënnam ak itam teel a am curiosité intellectuelle ba nga xam ne la mag ñu jamono antoon ak waajuram lañ bind moom teel na ko yër ba xam ko ba di ci indi exemple ci wax ji mu doon wax yaa rabbi yow borom sama yaa rabbi yow borom sama bi jaahil haadi ci darajaay aji juble gi mu yónent ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa kuf fa yàlla nga fekk an naa ci ñun charra kulli aadin haya képp kuy noonoo yàlla nañu ko yàlla defal mun na yàlla nga xéewe alay naa ci ñun bi kamalil irfaani ci matak xam yàlla yàlla nañu yàlla xéewalee matak xam yàlla wa kulli marghubin ak lépp luñ xemem bépp xemem téef bu ñu am de yow yàlla ñu ngi lay ñaan nga may ñu ko
bi xayri adnaanin ci barke ki gën ci giiru adnaan. adnaan maam la ci maam yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. fastur yàlla nga suturaal uyubanaa suñu ayib bi sitrikal jamili ci sa sutura su rafet si. waqar yàlla nga not aduwanaa suñuy noon bi qahrikal jalili ci sa noteef gu màgg gi. walhamdu mboolem xayti cant yi lillahi ñeel na yàlla alladi yàlla mi nga xam ne qad awlaa méngoo na tey siira nazmi yommal ak nose woy sama foo huwa moom ni'mal mawla moo gën ci borom. yàlla daal maa ngi koy sant mi nga xam ne moo ma yombalal woy wi ma def ko comme ni ma ko bëggee baax na boobu borom. lumma salaatu topp julli maa taslimi salaam an nag matak nuyoo ala nabi yàlla nekk ci yonent bi al Mustafa kuñ tànn ki xayral anaami ki nga xam ne mooy gën ci mindeef mu yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. alayhi yàlla nekk ci moom julli googu te yàlla bum deñ maal ali ànd ak ñoñam wa sahbi abraar yi ak saxaabaam yu baax yi maa faaza fekk mi ngi texe na bil irfaani ci am xam yàlla kullu sabbaar gépp ak muñaakooñ képp kuy muñ rek ba am maarifatu billahi bi egg ci xam yàlla rek yàlla bum dañ jullig yàlla ak sëlma di nekk ci yoon ci yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. fii la téere bi am muy ruuxul adab. ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne ci mbaaxam ci lañ tàmbalee téere bi ak ci xéewalam itam ci lañ ko mottalee. ñu ngi ñaan yàlla mu may ñu dégg ak topp mboolem li fi sëriñ bi digle nga xam ne lépp suñu njëriñ la. buñ ko toppee rek suñ tey dana baax suñu ëllëg dana baax incha allah gannaaw dund bu gudd bu ànd ak topp yàlla bu yàlla nangu jaay rasulillah. ñu ngi gërëm mboolem waa groupe bi rawatina ñi nga xam ne ñooy sonnee dars bi di ñu ko fàttali di ko monté di ko jottali mboolem taalibe yi yal nañu yàlla jëriñ ci téere bi ak ci yeneen yi ñëwagut. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.